bi góor gi faatoo nag wi nekk ca gol booba ba màgg mujj nekk sëlwu diggu doomu. nag wi da daan def su séenaan kenn rek daw. bi doomi góor gi màggee nekk xale bu baax ku topp way juróom. nee nag wi dal di wax ci kàttanu yàlla ne ko yow xale bu topp way juróom wi war ma ndax loolu moo gën a woyof ci yow. xale bi ne ko man kat sama yaay digaluma ma war la. laataa muy àgg iblis kar ko ci yoon wi yor jëmmi ab sàmm ne ko yow xale bi man de ab sàmm laa buy sàmmi nag. malaaka mi ne ko dinaa la jox juróom benn diinaar nga jaay ma nag wi te nga bañ a diisoog sa yaay. xale bi ne ko boo ma joxoon lu toll ni nag wi ci wurus it du tax ma jël ko. xissa nag wa ni ko firikat yi firee mooy dañoo fekk ku ñu rey ci bani Israël ku tudd Haamil te xamuñu ku ko rey. ak wuute am na nag ci rey gi ak sabab bi tax ñu rey ko. ku ñuy wax Xataa ak Sudiyu dañoo wax ne bani Israël dafa amoon benn waay ju bari alal mu am benn doomu baayam bopp way ñàkk la te moom borom alal ji amul kenn ku ko donn ku dul doomu baayam boobu. bi dund gi yàggee ci moom doomu baay bi mu ne da koy rey ngir gaaw ko mën a doon. ñu ne bi mu ko reyee daf koo génne wat ko ba ca biti dëkk ba daal di yëgle ne dañoo rey sama nijaay muy benn. am ñeneen ñu ne Haamil moomu dafa dencoon jigéen joj doomu baayam la. jigéen ñi nekkoon ku bari alal te taaru lool amul kenn ku mu nirool ab taar ci bani Israël. mu am nag beneen doomu baayam boobu dafa noboon jigéen jooju moo tax mu rey Haamil ngir denc jigéen jooju. bi mu ko reyee sànni ko ci beneen dëkk daal di yëgle ne sama mbokku diw dañu ko rey. bi waa bani Israël jaaxlee ci ku ko rey ba ñañ sa yi bari ñu ne nañu dem ci yonent yàlla Muusa ngir mu ñaan boroomam mu xamal nu ko rey. bi Muusa na ko yàlla dollee gërëm ñaanee boroomam digal leen ñu reyu nag. Muusa ne leen yàlla digal na leen ngeen reyu nag. ñu ne ko waaw yow ndax da nga nuy ñaawal ñu di la laaj ko ñu rey nga naan ñu reyu nag. dañuy wax ne soreegu ñaari mbir yu sore muy sàkkoo xam ki ñu rey ki ko rey ak rendiw nag moo tax ñu ne ko atattaxisunaa husaa ndax da nga ñuy ñaawal. mu ne a'uudu billahi an akuna minal jaahiliin yàlla na ma yàlla musal ci bokk ci way réer ña bay waxal yàlla lu mu waxul. bi ñu xamee ni kon nag wi la leen yàlla digal ñu tàmbali di ko laaj melaw nag wi nan la war a mel. wax nañu ne bu ñu demoon rek rey nag wu ñu am kon dina baax ndax jëfe nañu ndigal la waaye dañoo sonal seen bopp yàlla sonal leen. Muusaa ne leen nag wi du màgget du ndawe day diggu doomu. wax nañu ne bi ñu laajee melaw nag wi taral gi leen yàlla taral dafa am xikma bu ci nekk. Ibnu Abbas ak Wahb ak ñeneen dañoo wax ne banu Israël dafa amoon jenn waay ju baax ju ñuy wax Ibnu Tayfi. moom dafa amoonu nag mu jël ndagam woowu yóbbu ko ba ci àll bu bari ñax mu wàcce ko fa ne yàlla dénk naa la sama nag wi ba sama doom ji màgg. bi mu ko fa dénkee yàlla ginnaaw bi mu faatu bi góor gi faatoo nag wi nekk ca gol booba ba màgg mujj nekk sëlwu diggu doomu. nag wi da daan def su séenaan kenn rek daw. bi doomi góor gi màggee nekk xale bu baax ku topp way juróom. wax nañu ne xale bi da daan séddale guddi gi ñetti xaaj. benn bi da koy julli nelaw benn bi su noppee dem fa ndeyam di nelawe mu toog ca wetam. su bët setee mu dem taxani dal di koy yóbbu ca jaba jaay ko. su ko jaayee lu mu ci am da koy xaaj ñetti xaaj saraxe benn ba lekk beneen ba ba ca des mu jox ko ndeyam. noonu la xale bi daan dundee. benn bis yaay ji ne ko yow sama doom dey sa bàyyi loon na la fi aw sëll wow dafa demoon ba ca gol ba dénk ko yàlla kon nag demal boo àggee ca gol ba ñaan ci yàlla Ibrahim Ismaahil ak Isxaaq mu delloo si la sa ndénkaañul bàyyi loolee. ne ko liy màndargay nag wi mooy boo ko gisee day mel ni ceeñeeri jant bi ñooy génne ci der ba. xale bi daal di dem ca gol ba mu àggee seen sëll wa di for mu ne maa ngi ñaan ci yàlla Ibrahim Ismaahil Isxaaq ak Yaqub nga ñëw ci man yow sëll wi. bi mu ñaanee loolu nag wi daal di ñëw ba taxaw ci kanamam. xale bi jàpp ci baat bi wommat ko jëme ca ndeyam. ne nag wi daal di wax ci kàttanu yàlla
ne ko yow xale bu topp waay juróom wi war ma ndax loolu moo gën a woyof ci yow. xale bi ne ko man kat sama yaay digaluma ma war la dani ma woon ma jàpp ca baat ba. nag wi ne ko giiñ naa ci borom bani Israël ne soo ma waroon doo ma mënal dara ba mukk. xale bi jàpp ci baat bi rek wéyal aw yoonam. laataa muy àgg Iblis kar ko ci yoon wi yor jëmmi ab sàmm ne ko yow xale bi man de ab sàmm laa buy sàmmi nag bi ma toogee ba namm sama waa kër ma di leen seeti jël wenn yëkk saf ko samay gudaar ak sama yóbbal. bi ma ñëwee ba ci yoon wi ma demoon di faj aajo rek mu daw yéeg ca doj wale te mënuma ci dara su ma ci jotaatul de ragal naa ni alkanne dina ma daal. léegi nag dama bëgg nga teg ma ci sa nag wii ndax nga musal ma ci dee su ko defee dinaa la jox ñaari nag yu toll ni saw nag. xale bi daal di lànk ne ko demal te nga sukkandiku ci yàlla ndax boo amoon kóolute ci yàlla dana la yóbbu ba fa nga jëm ci lu dul ngay yóbbu ab yóbbal. Iblis ne ko bu la soobee jaay ma nag wi bu la soobee it nga teg ma ci kaw nag wi ma jox la fukki nag yu ni toll. xale bi ne ko sama yaay digaluma woon loolu. ci noonu mu am picc mu naaw ci kanamu nag wi daal di daw dugg ci biir àll bi. Iblis mi yoroon jëmmi ab sàmm moom it ne mes. xale bi daal ne bismillahi ila ibrahim bi mu nee ñaan naa ci yàlla mi boroom Ibrahim nag wi daal di dellu si ci moom. Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenté nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princess. Boga Princess nag di ko tax a jóg mooy day maye karo en un laps de temps ci lu gàtt. ne ko yow xale bu topp waay juróom bi xanaa gisoo picc mii naa woon léegi Iblisa daf maa fëkk waaye su ma waroon dey dootoo ma mënal dara ba mukk. bi nga ñaanee yàlla la ma am malaaka dikkal nangoo ma ci yoxoy Iblis delloo si ma ci yow lépp ndax li nga topp sa way jur. xale bi wammat nag wi ba àgg ca ndeyam ndey ji ne ko yow ab faqiir nga amoo dara te taxan bi ngay taxan booleeg di fanaani naafila dafa diis kon demal nga jaay nag wi jël njëg gi. xale bi ne ko ñaata laa koy jaayee ndey ji ne ko 3 diinaar waaye nag koo koy bëgg a jaay rek na nga ñëw diisoo ci ak man bu ko jaay mukk te du da nga cee diisoo ak man ba noppi. waxees na ne njëgu nag wi 3 diinaar la doon tollool ci jamono booba. bi xale bi demee ci jaba ngir jaay nag wi yàlla yebal am malaaka ci xale bi ngir mu nattu ko ci nan lay toppee li ko ndeyam digal. malaaka ma ñëw ci xale bi ne ko ñaata ngay jaayee nag wi xale bi ne ko 3 diinaar waaye nag ci sartub ma dem diisoo ak sama yaay ba mu ànd ci. malaaka mi ne ko dinaa la jox 7 diinaar nga jaay ma nag wi te nga bañ a diisoo ak sa yaay. xale bi ne ko boo ma joxoon lu toll ni nag wi ci wurus it du tax ma jël ko te du dama cee diisoo ak sama yaay ba mu ànd ci. bi xale bi ñëwee ci ndeyam wax ko njëg gi ñu ko fay ndey ji ne ko kon dellul boo delloo nga jaay ko 7 diinaar waaye nag ci kaw nga ñëw diisoo ci ak man ba noppi. xale bi dellu ca jaba malaaka mi ñëwaat ci moom xale bi ne ko waxtaan naa ak sama yaay ba mu digal ma jaayee ko 7 diinaar waaye nag ci sartu balaa may nangu xaalis bi ma diisoo ak moom ba mu jox ma ci ndigal. malaaka mi ne ko dinaa la jox 10 diinaar ak ñaar te nga bañ a diisoo ak sa yaay. xale bi bañ daal di dellu ca ndeyam ne ko am na ko ni ma mën na maa fay 10 diinaar ak ñaar ci kaw ma bañ a diisoo ak yow. yaay ji ne ko waaye jooju lay dikkal di la wax loolu am malaaka li ci malaaka yi dalaa dikkal nag yor jëmmi doomu aadama ngir di la nattu rek waaye su la dikkalatee nee ko ndax di nga ma digal ma jaay nag wi wala déet. bi xale bi defee loolu malaaka mi ne ko demal ca sa yaay nga ne ko na téye nag wi ndax ñooñu Muusaa ibnu Imraan dinañu ko jënd ci yow ngir seen mbokk mees ray te su boobaa di nga ko jaayee der bi ba mu fees ak diinaar kon na ngeen ko téye. ñu téye nag wi ba yàlla dogal banu Israël war a rey nag woowu ci boppam ndax melokaan yépp yi war a daje ci nag wañu leen digal ci nagu xale boobu rek la daje. kon xikma bi nekkoon ci seen laaj yooyu mooy xéewal gu rëy gu yàlla di defal xale boobu ngir fay ko topp gi mu topp way juram loolu di yërmande ji jóge ci aji màgg ji. bi leen Muusaa na ko yàlla dollee gërëm waxee yàlla digal na leen ngeen reyu nag ba ñu xam ne loolu la ñu war a def ñu ne ko ñaanal nu sa boroom mu leeral nu luy meloom. mu ne moom aji kawe ji nee na nag wa du màggat du ndawe dafa diggu doomu def leen li ñu leen sant te bañ a bari ay laaj. ñu dellu ne ko ñaanal nu sa boroom mu leeral nu luy meloom
mu ne moom aji xam ji nee na nag la wu gel wu fees woo xam ne des na bëgg ci xool ko ndaxub taaram. ñu ne ko laajal nu sa borom mu leeral nu mu mel ndax nag wi kat ba léegi lënt na ci nun te bu soobee yàlla dina nu gindiku ci melaw mi nu digal. mu ne moom aji màgg ji nee na nag wu ñu bayloowul suuf si la du wuy suuxat mbay nag wu amul benn laago la te wenn melo la nag wu mucc ay. bi ñu waree wër gis ñu meloy nag wi lu dul ci nagu xale boobu toppoon way juram ñu jënd nag wi ci moom. am ñu ne der bi ba mu fees aki wurus la ñu ko jëndee. bi ñu ko jëndee daal di koy rendi waxees leen door leen ko lenn lu bokk ci nag wi ñu jël geen gi ni ko bàcc waay ji mu jug ñu ne ko ku la rey mu ne diw mii moo ma rey. newaat xëndëng foofu la banu Israël mujjeeg yonent yàlla Muusaa na ko yàlla dollee gërëm ci mbiru nag woowule ak xaamil ma ñu reyoon te xamuñu woon ku ko rey muy xew-xew bopp alxuraan a ñu ko nettali. yow mi di jaay wala yow mi di jënd ubbil nañu la site bu bees ngir nga mën fësal sa liggéey si sa site loo fay dangay mën créer say annonce ba noppi daldi wane say produit moo xam nga soxla ay bagages si wàllu électroménager téléphone location ou vente de maison wala appartement produit pour say doom wala pour kër gi tappel gaaw www.lofay.com rek daldi dégg jàmm ak loo fay loo ma mën a fay ma jaay la luñ la fay nga jaay. mbokki internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye directeur général Boga Bio moo ñëw di leen présenter seen produit des hémorroïdes it la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale lipton bi donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe daf koy soigner